jaamu yàlla yaa ngi dégg maanaam julli gi ko fi mujj a fekk fajar gi da ko julli si foofu dinaa fi jaare wax leneen lu am solo mooy Sëñ Tuubaa xutba wam sasin bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana def mooy xutba bu wam sasin mooy xutba bi mujj a def nga xam ne ci gaaw bi la ko def dibéer ca fajar ga julli si wut fukki fan ak juróom benn ci weeru tam xarit bis boobu tollu ab gaawu sëñ Mat Lamin nee na ci la ko def mooy waxtaan yu mujj waxtaan ak jaam yi wax leen boo xutba bu gudd la waaye bu am solo la bu mat di bàyyi xel ba mu génnee xam nga dafa wax ne ginnaaw bu mu jullee takkusaan la sëñ Mat Lamin nee na dafa laaj ba mu jullee takkusaan ba noppi dafa laaj moom Sëñ Tuubaa ne tey la ñaata fan ci weer wi ñu ne ko fukki fan ak juróom benn mu ne dénk naa leen ngeen dal te dalal seenu njaboot te bàyyi dox bi tey toog fii ak gàmmu gay weesu bu fi kenn génn walla waxum Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu warda daal cee teg na nag ni ngeen jaamu yàlla mi leen dimbali def leen tawfeex ngeen mën koo jaamu ndax am na ñoo xam ne que tënk na leen xëy na sababu seeni bàkkaar wala seenu kéefar tax muyu leen xéewalu ñu mën ko jaamu kon neen xéewalu jaamu yàlla na ngeen ko fonk daal cee teg ne war ngeen a xamit ndigali yàlla yi nga xam ne moo leen di mën a may aljana ndigal yooyu na ngeen ko xam te ngooy ci su ngeen ko defee di ngeen texe adduna ak alaxira texe koo xam ne texe du ci topp mukk tere yàlla itam xàmmee leen ko te moytu ko ndax tere yooyu kat mooy lii taxa dugg sawara te ku ko moytuwut faw nga dugg sawara daal leen wax ne kat maa ngi leen di dénk seen yitte jëpp ngeen def ko ci ñaari mbir mooy ngeen xam li yàlla digle te di ko def xam li yàlla moytu ngeen di ko moytu di ko bañ a def ne leen ñaar yooyu nag ci la xam-xam yi mbooleem ñi jiitu woon ak ñu mujj xam-xam seeni xam-xam weesut foofu loolu mooy xam-xam yi adduna ak alaxira daa ci teg itam ne na ngeen farlu ci julli juróom ak sarxe ak ñaan daal dellu fatu ba timis ci gaaw bi waa fekk fan juróom benn ci weeru tamxarit ca timis ja ba mu julli see nag la na sëñ Mat Lamin Jóob jàngal alquran suratul baqara nee na mu jàng ba ca muflixoona ja mu ne ko taxawal ne ko loolu de mooy melaw ñi gëm yàlla dëgg-dëgg ñoom dañuy mel ne ay ndab yoo xam ni dañ leen a dañu ubbi kaw gi suuf gi ñu sakk ko ba dara du senn yàlla da cee def ay xéewal te xéewal yu mu ca def du senn du seeb du génnaat daal ne ko wéyal jàng mu jàng inna alladina kafaru sawaun alayhim ba ca walahum adabun azim ja mu ne ko ñooñu de mooy yéefar yi mooy seenu melaw yéefar yi ñoom de ndab lañ yoo xam ni kaw gi dañ ko kaske dañ ko tëj dara mënta dugg ci ñoom lu yàlla taw ay xéewal du agsi ci ñoom daal ne ko wéyal jàng mu jàng wa min annaasi man yaqulu amanna billahi ba ca wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruuna mu ne ko taxawal mu ne ko loolu mooy naafiq yi nga xam ne nag ñoom ñu ngi mel ne ay ndab yoo xam ne seen kaw ubbiku na xéewal mën na ca tabbi waaye suuf ga dara da ko téewut maanaam suuf ga itam daa ubbiku nga xam ne lu ca tabbi day jàll dara du fa taxaw ci ñoom daal ne nag maa ngi leen di yee nag ci menn mbir loolu mooy shahid bi moo tax li tax may wax indi wax ji ne li mu wax ne yuminuuna bi ma unzila ilayk wa ma unzila min qablik yuminuuna bi ma unzila ilayka mooy dañoo gëm li yàlla wàcc ci yow muy alquran lañ gëm ñoom ñi gëm dëgg faaw ñu gëm alquran wa ma unzila min qablika mooy la jiitu alquran ne leen loolu nag xikma bi mooy yàlla li muy aaya fi mooy taxassub wal xikmatu fi dikrihi huna annahyu an taassubi kama waqaa lil yahudi wan nasara baat boobu la wax daal di ne wëriñ dugg ca biir ci timir ci mooy yàlla lim leen jubloo mooy tuloo foofu mooy taasub mooy parloo ni ko yahudi yi ak nasaraan yi defee kenn ku ne wax na sa morom nekkoo ci dara loolu la mujj dénkaane moo Sëñ Tuubaa daal dugg ca biir julli si na fajar waaye fajar gi waxaatut ak nit ñi muy fajaru dibéer gi boobu la mujj julli si nag ca yor ba xam nga la wax sëñ Seex Fatta ko ne ko xoolal sëñ Afe
bu fi nekkee bu julli jotee mu jiite mooy sëñ Afee julli tisbaar yi dibéer ji ba ci altine ji itam moo jiite altine jee nag ci la wuy ji borom moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu foofu xëy na danañ ñëw ci dem ak sëñ bi yooyu yëpp dañ ci ñëwaat bu soobee fas nañ yéene defaat ci ay émission ndax lu mat a bàyyi xel la ndax sëñ bi ak ruuxi gaa yàlla yëpp seenu dëddu àdduna bokkut ak ñeneen i gaa yi ni ñuy dëddu àdduna ak seenu nekkaat fekk saxaat fii yëpp dañ ko leeral bu soobee la waaye li ma bëgg wax ba mooy Sëñ Tuubaa li mu mujj moytu lu mooy parparloo kooku nag ku ne xam ne nun tey nun murid yi loolu rek mooy seen mbir parparloo kenn ku ne def na mbiri léegi def na ay xaaja xaaj ñii naa waa kër sangam ñii waa kër sangam